waaw kon saa ñaar yi dafa xaw a nduróo mais ñu bàyyi ci xel koo xam ne sobe moo takk ci moom wala ci barabam bi muy jullee wala ci yéreem kooku bu jullee ba sëlmal doo nga yëg loolu doo nga fàttaliku loolu boobaa dañoo sàkku ci moom rek mu julliwaat ci biir waxtu waaye du farata ci moom ki nga xam ne nag dafa tojle woon dafa génn dafa tojle rek li ñu xam tojle kooku bu fekkee jàppaatul julli bi wérul abadan maanaam même bu waxtu bi passé day jàppaat mu julli même bu ko fàttalikoo ay fan yu bëri du tee day julliwaat wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. mbokk jullit ñi ñoo ngi sant yàlla di julli si yonentam bu tedd bi nga xam ne mooy texe ñeel mboolem mbindeef Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi noonu tamit di julli ci waa këram ak ay saxaabaam naka noonu képp ku topp ci dafam ba ilaa yawmi diin ñaan yàlla saxal ñu ci diineem saxal ñu ci njubam bëgguloo ñu ko te sawarloo suñuy xol itam ak suñuy cër topp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel itam mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer bi nga xamante ni ci la gane woon àdduna muy rabiul awwal tey comme chaîne bi ñu jëloon rek mooy wax ci lislaam lan mooy islaam wax nañ juróomi ponk yi ñu njëkkee woon ci julli ba ñu yegsee wala ñu njëkkee woon ci shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñu ñëw ci li ñuy wax iqaam ak salaat muy taxawal julli wax nañ taxawal julli xaqiqa mooy lan tey ñu war a ñëw ci julli boobu noonu charte yi nga xamante ni ñoom ñooy tax mu war ak charte yi nga xamante ni moom mooy tax mu wér charte yi koy waral ak yi koy wéral lii waral incha allah jotaay bi du gudd ndax charte yooyu bariwul noonu yëpp dafa am charte yoo xamante ni bu ñëwul nit ki même bu jullee julli daganut ci moom maanaam warut ci moom ak koo xamante ni bu jullee te yooyu ñëwul julli gi wérut am ci yoo xam ne day waral mu bantuwaat ko abadan am ci yoo xamante ni day waral mu bantuwaat ko ci waxtu bi bu fekkee am na solution bu jëm loolu yi nga xamante ni bu fekkee ne nekkul ci nit ki rek julleem wala du nekk farat ci moom pour mu julli awalan mooy mu nekk jullit bi moo xam islam egg na ci moom moo xam islam eggul ci moom yépp kooku li njëkk a sàkku ci moom mooy mu nangu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah boobaa ci la julli di war ci moom li muy firi mooy que ne bu fa ku dul jullit bu jógee woon fële na la ñëw julli comme ni ñuy jullee lu tax mu am yool ndax inscription bi waral ñu reconnaître ko ci établissement boobu de l'islam moom amagul kon du farata ci moom farataam bi njëkk mooy mu nekk l'islam beneen bi mooy mu nekk mukallaf mooy mu nekk koo xamante ni li ñuy xoolee muskallaf jot na ko lu mel ni mu nekk ku am fukki at ak juróom-ñett wala ci yeneen melo yi lu mel ni mu commencé di gis ay karaw naq wala popataan wala sikkim naka noonu bu fekkee ne ku jigéen la mu commencé gis mbaax wala yaramam di am déforme bu ciy génn yooyu dañ koy xàmmeewee mukallafu nit ki wala mu gént bu dee góor la léegi melo yi moom bu fekkee ne gisu ko ndax am na ñu koy yéex a gis lool am na ñu ko dul gis sax waaye bu fekkee ne gisu ko moom fi ñu ko natt mooy fukki at ak juróom-ñett képp ku ko am yëpp julli farata la ci yow loolu dafa war ci yow nga julli bokk na ci surutul wujub yi ba tey mooy nit ki am xel kon comme que sànq wax nañ majeur mooy mag xale day génn bu ñu waxee ku am xel itam daf day génn kooku tamit julli du wut farata ci surutu sixa yi mooy yi nga xamante ni nag moom mooy tax julli bi wér nit ki mën na ñëw julli ni mu waree toppatoo farata yi toppatoo sunna yeeg man du baati yëpp waaye lu tax julli bi yàlla nangu ko maanaam julli bi wér bokk na ci nag mooy mu muur ay awra muur awra bi nag dafa dépendre aussi ci nit ki mu fàttaliku ko naka noonu tamit mu mun am na ay nit ñoo xamante ne amaana seen rafle mayu leen ñu motal seen yaram yëpp am na ñoo xamante ne tamit seen wér-gu-yaram ci boppam moo leen mayul ñu muur seen yaram amaana amul ku leen ko defal moo tax fuqahaa yi dañ ciy teg
kàttan ak fàttaliku day tegu ci satrul awra naka noonu tamit istiqbaalul qibla mooy mu janoog penku buy julli. nit ki bu fekkee ne xam na fan la penku féete wala mu xam solution bu mu mën a def ba xam fan la penku féete bu jullee féetewul penku rek julleem day yàqu. am na nag ay istisna lu mel ni nit ki dafa nekk ci xare noonu yaa ngi ci ginnaawam te moom bu féetewee penku noonu dañ koy dikkee ginnaaw kooku mën na julli wëlbati ko jàkkaarloo noonu wala moom mu tàmbali julli sax ba ci kanam mu yëg tiitaange boo xamante ni amaana ci àll la nekk wala yu mel noonu am na lu koy jax-jaxal ci ginnaawam te xamut lan la mën na wëlbati ko jàkkaarloo loolu ba keroog muy pare bu fekkee ne nag moom am na choix am na occasion laay mën a wax loolu deñ na tiitaange boobu noonu deñ na diggante bi te fekk waxtu bi génnagul dañuy sàkku ci moom mu yees na laat ci biir waxtu bi ñu bàyyi xel ne fépp fu ñuy sàkkoo nit ki pour mu yeesalaat ci biir waxtu rek dafa fekk ne ngëneel lu wut farata saa yu maanaam lu wut obligatoire saa yu nekkee obligatoire rek da koy bamtuwaat xaal bu mu mënti nekk moo xam ci biir waxtu bi la wala waxtu bi génn na kon istiqbaalul qibla mu ngi noonu moo xam nit ki ci voyage la nekk dafa war wala yu mel noonu bu fekkee nag lu mel ni bateau la wala avion léegi moom ak technologie bi ni mu développé nit foo mënti nekk nga mën a xam fan la est wala ouest wala nord wala sud waaye nag xaala boo xamante ni nit ki xamu ko nekk na ci jamono boo xamante ne xamu ko am na ñoo xamante ne xarañ nañ ci naaj bi ba bu fekkee bëccëg la mën nañoo xool takkandeer bi fan la féete rek bu ñu xam fan la féete ak xam sax ban heure la am ñoo xamante ne tam ci biddéew gi la ñuy ràññeekoo ñooñu tam falaa budde rek ñu xool ba xam fan la féete ñu taxaw foofu képp ku mel noonu itam da ngay julli rek waxtu bi fu la mën ci nekk dafa xaraam ñu fàttali loolu dafa xaraam ci julli waxtu bi jot mu bàyyi ko ba mu génn te fekk julli bu ak ngànt bu ko mën ci tam borom xam-xam yi wute nañ ci benn ci li ma gis benn point rek boo xamante ni foofu la ñu wutee ñu daganal nit ki bañ a julli ba waxtu bi weesu ba keroog muy amee ndox foofu fi ñu ko daganalee mooy koo xamante ni te loolu wute bu rëy la benn ci wute yi ñeenti wute yi ñoo ci am benn ci ute yi rek moo daganal ne mën na bañ a julli mooy bu fekkee amul ndox amul lu mu tiim nit koo xamante ni fi mu nekk amu fa ndox te amul lu mu tiimee am na ci ñeenti wax yi maanaam ci mazhab Maalik ci ute yi ci am ñu ne mën na bàyyi ba keroog muy amee loolu bu julli ñeenti wax yooyu ma wax ko rek jàll ko ren dañoo ne ki nga xamante ni amul ndox amul tiimukaay day julli du fay benn wax bi day julli te du fay am ku ne day julli de waaye bu amaatee ndox day fay am ku ne du julli te du fay mooy comme xaal bi ñu wax du julli te du fay am koo xam ne dañoo ne dafa ne du julli waaye dana fay bu amee bu nekk ci ñoom nag am na sëslaayam ci benn xadis ñoom ñëpp ñu ci delloo amaana mu génn ñu ci suñu objectif bii nii kon wax nañu satrul awra mooy mu muur ay cëram bu fekkee góor awraam ci julli mooy jumbaxam ba ci boomam bëgg nañ nag mu denc benn ci bakkan loolu sopp nañ ko mu bu dee sër la yor mu sàngee ko benn ci kii waaye bu ko deful tamit du yàq julli bu dee jigéen nag léppam awra la ci julli ba mu des kanam gi ak tënk loxo yi loolu nag buñ ko waxee kon tànk yi day duggaat ndax bokku ci waaye nag am na ci borom xam-xam yu oyofal ne tànk yi mun nañ ko tiital waaye li comme que dafa am wuti li gën mooy bu jigéen bi buy julli mu sol sër boo xam ne day wàcc ba ci suuf wala mu sol ay kawas wala yu mel waaye li war a génn ci awraay jigéen mooy xar kanamam lii ak ñaari tëj boobaa pieds yi bokk ci waaye poignée loxo yi rek naka noonu tamit dafa bokk ci charte yi wéral julli mooy nit ki set ci sobe ak set tamit maanaam mu laab naka noonu tamit mu set ci sobe laab bi mooy lan mooy bu fekkee dafa war a sangu mu sangu bu fekkee dafa toj la woon mu war a jàpp mu jàpp loolu moom mooy laab bi par exemple ku jigéen ki dafa gisoon mbaax wala dereetu wasin wala dafa nekkoon ku am janaaba bu boobaa day nekk farata ci moom mu sangu ba pare mu doog a julli bu ko defee bu sangu bu jullee te deful loolu julli bi wér kon set ci laab ci sobe ci boppam mooy ginnaaw bu borom amee sobe bu maanaam bu tojlee bu def jàpp la loolu noonu farata la wala shurutu sixa la bu ko deful julli bi du wér naka noonu tamit alxabas mooy sobe boo xamante ni nag ci yére bi la nekk wala ci fi muy julli
wala ci yaram moo xam yaram bi moo takk sobe wala yéreem wala place bi muy jullee dafa war ci moom mu dindi ko ndeem yëg na ko ndeem xam na ne sobe mu ngi fi bu fekkee ne yëgut ne sobe dal na ci moom wala fi muy jullee am na sobe bu julliwee ba sëlmal ñu doog ko wax ne fii dafa am sobe wala ñu doog ko woon sobe gëneel la ba tey mu julli wàcc waxtu loolu gëneel loolu la nit dañ ko sàkku ci moom pour mu defaat ko waaye bu weesu par contre nag bu fekkee ne toj la woon dafa tojle woon te jàppul loolu fii ba abadan bu ko fàttali ko rek day jàppiwaat julli bi wéru waaw kon saa ñaar yi dafa xaw a nduróo mais ñu bàyyi ci xel koo xam ne sobe moo takk ci moom wala ci barabam bi muy jullee wala ci yéreem kooku bu jullee ba sëlmal doo nga yëg loolu doo nga fàttaliku loolu boobaa dañoo sàkku ci moom rek mu julliwaat ci biir waxtu waaye du farata ci moom ki nga xam ne nag dafa tojle woon dafa tojle rek li ñu xam tojle kooku bu fekkee jàppaatul julli bi wérul abadan maanaam même bu waxtu bi passé day jàppaat mu julli même bu ko fàttalikoo ay fan yu bëri du tee day julliwaat loolu kon ñaar yooyu moom mooy diggante tahaaratu xadasin ak tahaaratu xabas ci surut si xala boobu mooy yi nga xam ne day tax julli bi wér beneen bi mooy duxulul waxtu bi mu jot par exemple nit ki yàkkamti na lool wala xër na lool ba mu taxaw di julli tisbaar fekk 11h moo jot wala midi wala 10h julli bi wér tisbaar waaw il faut rek waxtu bi jot kon julli kenn du ko julli te waxtoom jotul te waxoon nañ léegi itam kenn du sàggan ba waxtoom génn bëri na loolu amaana ci kanam buñ ci ñëwaatee dinañ nettali dinañ wax nit ki bu fekkee ne nekk na ci situation yoo xamante ni amaana amul laab wala muurul awraat ñu waree wala nekkul ci condition wu julli ban façon julli la mën a jullee ba waxtu bi bañ a génn waaye dafa xaraam ci moom mu génne waxtu bi naka noonu kon li ñu expliqué nii yëpp beneen bi mooy wala bii tëj mooy ku jigéen koo xamante ni dafa nekk ci mbiratam wala dafa nekk ci période aussi kooku mun na am benn moment bu gàtt boo xamante ni deretam dog na mu bëgg a julli wala yu mel noonu du tax loolu julli loolu du tax mu julli loolu nag bu ñu ñëwee ci buntu taxaara dinañ ko yaatal parce que jigéen ñi dañoo ute dafa am ci fuqahaa yi li ñuy wax mubtadi'a ak mu'taada mooy koo xam ne day doog a tàmbali kooku amaana day am problème pour xam ay bësam lu muy taftalante am koo xamante ne dafa am aada am tamit lu muy xamee ne dafa set léegi nag nit ki fii ak setut carrément ci deret boobu noonu bu jàppoon wala mu sangu wala mu julli yëpp julli kon yii nii ñoom ñooy shurutu siha inda al malikiya yi nga xamante ni ci moom lay dépendre pour julli gi wér waaw bu benn ci ñoom manqué julli gi du wér lu dul exception yi ñettali mooy lu mel ni sobe boo xam ne ci yaram bi la tegu wala jàkkaarloo pépp wala mu tudd muur say awra waaye yeneen yu dut yii nii ma lim bépp ku ci manqué julli bi moom wérul abadan waxtu bi jotagul mënoo julli dangaa toj la woon mënoo julli il faut nga jàpp yaakaar naa yooyu mooy yi nga xamante ni yii waajib la pour nit ki jullee mu wér waaw loolu la ñu programme woon ñu waxtaan ko bu ñëwee bu ko temps bi mayee incha allah dinañ dugg ci lan mooy tahaara yooyu noonu nan la ñuy laabee ak facteurs yi nekk ci laab yëpp ba keroog ñuy dugg ci julli ci farata yeeg sunna yeeg yu mel loolu yal na yàlla defal ñu taw yokk ñu ci zaahira ci baabu wallaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam